dañuy daal di dugal rek ki nga xam ni moom laa doon annoncé léegi muy Ahmed Mbaye Mansour nga xam ni moom suma xarit la Ahmed Mbaye Mansour ñu dugal ko léegi incha allahu ñu waxtaanee wàllu gàmmu gi Mouhamed Mbaye Mansour. waa Alxaaji Njaga Fall la béy. maa ngi lay ziar xam nga lu ma neex ci tur bi. maa ngi lay ziar. xam nga lu ma neex ci tur bi. ma ni xam nga lan moo ma neex ci tur bi. waaw. mooy Mouhamed Mbaye Mansour wala Ahmed Mbaye. waaw dëgg la Mansour de Njaga. waaw. mooy ku suur ki ba ku ko sopp suur ku mu àndal nga suur. tabaarakallahu. macha allah. wallaahi alazim. tabaarakallahu maa ngi lay ndokkeel ci gàmmu gi ñu jugee. xaa Njaga ñu ngi lay ndokkeel bu baax. di la ziyaara di ndokkeel mbooleem auditeurs yi ak auditrices yi. tabaarakallahu chaque année nag. dinañu waxtaane actualité lenn ci ay discours. dinañu waxtaane tamit actualité bi ci gàmmu gi. ren lan nga tënk ci discours yi. yi sëriñ si def surtout Tiwaawan goog nga gënoon a féete. xam nga Njaga gannaaw bu ñu la nuyoo ziyaara la nuyu mboolem ñi nga bokkal plateau bi nuyu kilifa rajo bi nuyu bu baax Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général de Tidiane. ziyaara ko ndokkeel ko moom ci guddi gi waaye suñ ko ndokkeelee ndokkeel nañu mboolem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp waaye ndokkeel nañu mboolem njabootu lislaam bi. xam nga Njaga gàmmu Tiwaawan képp ku ko màggal bu yomal xiyaamee kenn du la réglé xam nga lool. lu waral lool. loolu xaw ma ko woon xam nga bu ñu dekkee yàlla day réglé. waaw waaye képp du rasulullah kenn du la réglé. te ñu ni bidaa la. xam nga ñi ni bidaa la. waaw. dama leen di wax tey lu gën a garaaw bidaa mooy ñi nga xam ne dañuy célébrer gàmmu di ko màggal ñoom kenn du leen réglé bu yomal xiyaamee. foo teg wax jooju. dinaa la indil ay addil la yu leer. Njaga. yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi. waaw. ki tax mu bind ñu xam nga kan la. kan la. Seyduna Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. gis nga nee naa Njaga boroom sikkim yu gudd yooyu di guddal ay sikkim ak di gàttal ay jàllaabe taxuñu yàlla bind kenn. nee na ñoom sunna la ñuy dund yëg bu leen tooñ. Njaga mbaa yëg nga noonu la loolu du dund sunna la yonent bi mu sa sol lu manqué yonent bi lu mat la daan sol. yonent bi lu mat la daan sol. yonent bi comportement yu mat la amoon. Njaga fii gars yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax yàlla bind mbindeefi te bi yàlla bind mbindeefi ci daraja yonent bi. dafa wax ni kenn rek moo tax ma bind leen mooy Seyduna Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. wax ni wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. wa awjada baaqil xalqi taazima xibbihi alayhi taxiyatul ilahi tati. yàlla dañuy binduma kenn ngir sama bopp kenn rek laa bind ngir sama bopp mooy Seydina Muhammad. sëñ Tuubaa nee na képp ku màggalu juddu guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mi yàlla yónni ci ñun moom mi nga xam ne mooy guddi njub. nee na bu ëllëgee yow la xiyam kenn du la réglé. moo tax Njaga waa kër Seydul Xaaji Malick ak ñi màggal juddu gi fu ñu ko màggale bu yow la xiyamee kenn du leen réglé. alhamdulilahi rabbil alamin. Njaga ñi ñuy réglé nag di leen réglé leen ñi ci ëpp ca ñoom ñu leen di duma di leen yóbbu safara mooy ñi bañ ne duñu màggal guddi gi. Njaga ba guddi gi amee xam nga kan moo bañoon. kan moo bañoon. Iblis. wa rannatan ranna iblisun li mawlidihi wa xiina ihbaati wa laani wa rajami. Njaga kenn képp a bañoon guddi gi bi mu amee bi yonent bi juddoo kenn képp a bañ ni du ma ko màggal muy Iblis. Njaga képp ku ni du ma màggal guddi gi màggal ko bidaa la njabootu Iblis nga. auzu billahi mina shaytaani rajiim. Njaga yaa ngi may déglu wala yow rek laay déglu. képp ku bañ ni du màggal guddi gi njabootu Iblis la maa la ko wax Iblis a ko fal. ndax bañ gam bañoon juddu yonente ba. Iblis képp a bañ ak waa këram. ok. moo tax ku ni la guddi gi bi daal rek njabootu Iblis la maa la ko wax. moo tax Iblis ma bañoon ba tey am na ay ñum fi teg ñuy bañ. ok. xoolal Njaga bi yonent bi ganee jamono. xoolal bi mawlidikal iwaanu saara mu nakkasat. walil maa i xawrun baadama kaana jaariya gis nga iwaanu Kisra mooy pale Kisra. Kisra dafa toog yonent bi ganee jamono Kisra tëdd ci kaw lalam nekk ca kaw lal bi jékki ba ci yàgg Kisra féete suuf lal bi féete Kisra kaw. Kisra bëgg a jug ñu ni ko tey doo jug tey ki nga xam ne kenn du ko tiim moo gën a jamono mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Njaga bi yonent bi juddoo gis nga kaabatullahi al musharrafa ni mu fooree. waaw. bi yonent bi juddoo kaaba gi maalat ma miilan maal arkaani aw sajada. xoola
taazima mustawjibin xam nga kaaba gi yéen bi doo xam nu kaaba gi def dafa jaayu jëm ndeyjoor jaayu jëm càmmoñ daal di dóor jëm daa baaje dafa baajewu la ilaha illallah maalat mam yi la xoola dafa jaayu ak jaayu goo xam ne maal arkaani ànd ak ñeenti ponk yëpp aw sajadat ba dóor jëwam su jóot est-ce que ñu ni kaaba gi looy def lu ko waral yàlla yow la jël def la nga nekk umul masajid yaay ndeyu néeg yëpp waaye ni la yàlla màggale tey lu fi jar ngay def nii kaaba gi ne taazima mustawjibin damay màggal ki nga xam ne moo tax yàlla bind ma muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw bu kaaba gi mënee def loolu di màggal juddu yonent bi ñun ñii nit waruñoo jënd ay ankay waruñoo jënd ay giléem waruñoo xotti ay yére waruñoo jënd ay xar ankay njaga daje ci guddi jàng alxuraan tagg yonent bi julli ci yonent bi di ko tagg njaga ndax lii lu ci araam déedéet moo tax njaga bàyyil xel ne l'islam bi am na ñoo xam ni mbubbu l'islam la ñuy sol ña ngay su guddal ay mbaxal si kim ña ngay gàttal ay bolog nga jàpp ne ay jullit lañu fekk ay yéefar lañu maa la ko iblis leen sax ñooñu ñëpp ndamatu iblis lañu yaa na yàlla texeel leen moo tax message biñ ci jàllale njaga mooy ñii gàmmu ñëpp ci àdduna bi njaga nañ ko ne gàmmu buñ bàyyi waaw man mii gàmmu njaga juddu yonent bi ku ko màggal màgg walaay dëgg la guddi juddu yonent bi waaw ku ko màggal ta'zimuhu bi sunnati sëñ Tuubaa nee na yaxudunaa lil jannati allahu akbar ñi koy màggal ñëpp ci sunna lañ ko teg ndax yàlla lu mu am ba guddi googu jotee màggal na guddi gi yàlla yemul ci lu mu am xoola asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar ku fi nekk ba yonent bi feeñee jamono ca guddeem nga màggal nga juddoom gi est-ce que njaga ñun ñuy ay nit yàlla yonent bi tax yàlla binduñu lu ñu am ñu ngi ko amee ci darajo yonent bi njaga ku gis yaa ngi gis ci darajo yonent bi lamp yi leer lii ñuy waxe tey nga may dégg suñ ko amee ñu ngi ko am ci darajo yonent bi njaga ku làmb dara daj ko yaa ngi ko daje ci darajo yonent bi njaga képp koo waxal mu dégg ci darajo yonent bi la dégg njaga lu waay wuti am ko xam-xam mayewul am mayewul métier mayewul yonent bay mayee njaga kooku bu bisam jotee ñu jël suñu alal jël suñuy jëmm jox ko ni dañ koy màggal képp ku ni màggal googu bi daala yow yéefar nga maa la ko wax Allahu akbar est-ce que façon biñ koy màggalee taxul maanaam yenn yi ñuy gis ci façon gàmmun yi tax na ñu bëgg koo araamal mbaa xam nga leen njaga asamaan dafa taaru yàlla amul lu rafetul dëgg la asamaan lépp taaru waaw tapp ya fa nekk rafet cuuraay ja fay xeeñ daa neex parfum ya fa nekk neex waaye ba yonent bi gënee jamono xam lu yàlla wax dafa wax malaaka ni leen ana attiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajaadaati takriman alal kosem dani malaaka yi jël leen parfum yi gën a neex ngeen piis ko ci àdduna bi piis ko asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar jël leen cuuraay yi gën a neex ngeen taal ko ci asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar dëgg la malaaka yi di bëgg a dem mu ni bu leen dem taxaw leen wa afrisu sajaadaati jël leen tapp yi gën a rafet ngeen lal ko ci suufi juróom-ñaar ak asamaan yi juróom-ñaar malaaka yi ni ko waaye yàlla tey bis bii ni nga ko terale ni nga màggali bis bi ni nga ko réyal lu xew mu ni takriman alal xusami maa ngi teral ki bari yiw moo gën a jamono muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njaga moo tax nee naa kër yi buñ ko bu gàmmu jotoon suñu kër yi ñu am peinture or peinture ko ngir terale ko guddi gi jar na ko yonent bi jar na ko suñu tegee ay lalee ay napp yoo xam ne jasneer yi gën a cher tissu bi gën a cher njaga buñ ko lalee napp pour ay ganu yonent bi lekk ci jar na ko dëgg la njaga ay kuddu or ay palaatu or ay cinu or ay ndabu or li muy araam ci jullit def ko ndax dañuy bañ yàq suñ ko defoon ci juddu yonent bi gi jar na ko waaye njaga ñun suñu miraasee suñu bopp jox yonent bi jar na ko ndax yàllaa tax lu ñu am yonent bee tax dëgg la kooku nag njaga lu ci waay màggal ak noo ko defee dagan na xam nga luy problème bi njaga iblis laa la wax du bég waa këram du ñu bég njaga ñi bégul ci gàmmu gi waa kër iblis lañu fi may duggee ak yow mooy daaw am nañu ay kaddu yoo xam ne rafetlu wuñ ko woon ca gàmmu daaw ba ci Abdou Aziz Ndiaye di ko ziar moom Abdou Aziz Ndiaye bu baax a baax ren gàmmuwaat na fa mu doon gàmmoo nan nga jàngitee gàmmu ga waaw njaga Abdou Aziz Ale Ndiaye gàmmu gi ñi ci def ñi ñeboot Seydi Hadj Malick bari nañu lool waaw waaye lu tax ñu koy ndokkeel waaw dafa am lu xewee biir këram waaw moom Abdou Aziz Ale Ndiaye bi loolu xewee biir këram waaw kenn déggu ko ci mu wax mooy daaw waaw benn oustaz bu fa nekk ku ñuy wax oustaz la te du oustaz moo génn ni maa tey dëgg la maa tayam googu moo taxoon ñu wax la ñu waxoon daaw ndax ku wax waxi yaree di ku ñu tontu la tontu bu yaree di dëgg la ba mu ne maa tey daaw ñu tontu ko dañ ko tontoo waaye Abdou Aziz may borom kër gi Abdou Aziz génnal boppam daan ni sama kër maa ko moom taaliba Seydi Hadj Malick laa lu ma am Seydi Hadj Malick laa koy jox man Aziz élément Seydi Hadj Malick laa li xewoon sama kër dootu fa am
ren Aziz génn mook famille yëpp taxaw bala xewoon këram daaw xewu fa kon Aziz la sa maam Seydil Hadji Malick woote woon wuy si nga ko te Alaaji Malick lépp képp ku def li mu bëgg def nga li yàlla bëgg def nga li leen ci bëgg kon Aziz Aly Ndiaye jazakallahu xayran jërëjëf. dëgg la. Ndiaga fii ñun déedéet bañuñu ko. maanaam contre ñu kenn. njabootu Seydil Hadji Malick la bu jël alalam bi def kër Seydil Hadji Malick. jël xolam jox Seydil Hadji Malick Abdou Aziz Aly Ndiaye fu mu wax ñu tudd Seydil ñu dégg Seydil Hadji Malick. waaw. lu mu wax ñu gis ci Seydil Hadji Malick kon ñun bu ñu nekkee ay njabootu Seydil Hadji Malick nañ ko bañ. déedéet. waaye Ndiaga ñu mel ni ay ñoom Abdou Aziz Aly Ndiaye dañoo war a moytu ñi leen wër tey tappale am na ñoo xam ne dafa am lu ñuy wër rek waruñu Maodo de. kilifa day moytu lu bari. waaw kay ba pare am na xeetu oustaz yoo xam ne Ndiaga waruñu Alaaji Malick xam nga lu ñuy wër. lu ñuy wër seen foos ak lu leen xamee. oh. booy wër Maodo nag lépp lu Maodo bëgg da nga koy bëgg lépp lu Maodo bañ nga bañ ko. dëgg la. waaye Abdou Aziz Aly Ndiaye ñëpp ñu ngi lay ndokkeel la xewoon sa kër daaw ñun waxoon ko ñëpp dégg tey ñu ngi lay ndokkeelaat ci nii nga ko doxalee te ñu ngi lay encouragé di la ñaanal at mu ne doo ko doxale nii daaw la xewoon sa kër daaw ba ren li nga dund yaa ko xam tey jii nga tàmbalee def li Seydi Hadji Malick bëgg xool fii ba ren ba déwén di nga gis ni Maodo ku ànd ak moom yàlla ànd ak yow. tabarakallahu ji la jaajëfal bu baax a baax nga nuyul ma El Hadj Mor Gueye sopp na bi. waa suñu xarit Alaaji Ndiaga waaw. Alaaji Mor Gueye sopp na bi lépp lu mu daan def ci gàmm. ren defaat na ko. tabarakallahu waaye am da cee yokk ndollent. waaw. fii mu toll tembe Ndiaga. waaw. lu jigee fanweeri nit. waaw. mu ngi ñu ngi waaj. waaw. pour mu yóbbu loolu man mii maa ci xam dara ndax dama caa bokk. yow moomu sax xanaa ma defal jaay surprise yow moomu sax. waaw da ngaa bokk ci ñii dem ci Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa te sallam xam nga lu mu ci bëgg. Alaaji Mor Gueye weer wi lay teral moom weer wi lay màggal. tabarakallahu yal na yàlla fay ko bu weer wi jotee mu jënd ay nag jënd ay gileem joxe ay paasu gàmmu waaye dana jël ay nit yóbbu leen ci yonent bi pour teralal yonent bi ci weeram bi dafa bëgg bu weer wi jotee yonent bi ay soppeem ñu bokk ci xeetam ñëw ci moom ba ñu xam ni ba yonent bi xam ni ñi ñu ngi koy màggale la weeram bi. moom rek a gàmmu nag kon. Alaaji Mor ko Ndiaga. dama lay wax dara de. li amagul nii pour jëm Makkatal Mukarram. Ndiaga dama lay ma romb na 40 millions de. wallahi yal na yàlla fay ko yal na yàlla fay ko te lépp nee na maa ngi koy def ngir guddi yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam benn wax bu doy waar la ma wax ne ma. su weeru gàmmu teewotee. lu ma liggéey ma am ko sama wërsëg yonent bee ko moom. yal na yàlla fay ko. yal na yàlla fay yal na yàlla fay ko yal na yàlla fay ko yal na yàlla fay ko ci barke suñu sopp yal na yàlla fay la Ndiaga. amiin yaa rabbal alamin jërëjëf. da ngaa baax jërëjëf Ahmed Mbaye Mansour kenn la ci man waaye kenn la ci El Hadj Mor Gueye sopp na bi kenn la ci xalifa bi ndax ca kër googu ca la jokku waaye tamit solo leen robbu avocat bëgg lool ci lu ma xam mooy président Bougane Gueye ndax tey si ngoon rek man ak moom waxtaan nañu ci bu baax a baax yàlla na yàlla fay ko